asalaamaaleykum. damay wax ne nit suy wax ci diine lu wérul am preuve boo ko weddee warul jafe te ñun yàlla dogal na depuis des années lépp lu ñuy wax ci li ngeen di jëf ji wane ne wérul dañuy indi preuve yi ci alxuraan mu leer nañ ñépp mën koo gis xam na kat neexul ba neexul lii wérul léegi nit ñi des fois dañuy ñëw di wax naan déet maanaam ñii dañoo weddi xadis dañoo weddi sunna yaakaar naa xadis wax nañ ci damay wax ne yàlla dafa am ay xadis chiite yi am seeni xadis sunnit yi am seeni xadis sunnisme nag mooy li nga xam ne moom lañ tasaare woon ci àdduna bi moo nekk Arabie Saoudite moo nekk Sénégal mooy nekk ci dëkk yu baree bari ci àdduna bi moo tax ñoom ñoo bokk ay pratique sunnit yi dañoo am seeni xadis mooy lu mel nii ñoom dañoo am 6 livres de référence mooy yooyu nga xam ne moo tàmbalee ci Bukhari Muslim ak ya ca topp chiite yi aussi am ñoom it seeni xadis am seeni livre de référence waaye diine yàlla di islaam nga xam ne moo jiitu yonent bi diine jooju naka jekk ay téere yàlla ñoo ko mës a jàngale soo demee ci Muusa téereb yàlla moo koy jàngale mi tawraat soo demee ci Isa téereb yàlla moo koy jàngale mi injil soo ñëwee ci yonent bi téereb yàlla moo koy jàngale mu nekk lu leer loo xam ne lu kenn ku ci ne mën a vérifier la te yàlla dogal na ëllëg bis pénc suñ borom téere boobu képp la ñuy laaj du ñu laaj lan la Bukhari waxoon lan la Muslim waxoon lan la Imam Malik waxoon wala lan la diw waxoon yàlla du ko laaj kenn ëllëg te lii yàlla ci boppam moo koy wax ci biir alquran wax ne fastamsik billadi uxiya ilayka innaka ala siratin mustaqimin wa innahu la zikrun laka wa li xawmika wa sawfa tusaluun yàlla moo wax yonent bi ne ko jàppal ki li nga xam ne moom la ñu wax yu mu jëm ci yow kat yaa ngi ci yoon wu jub wi mu xamal ko ne ko loolu kat ak fàttali la ñeel la yow ak ngir saw nit te mu ne loolu dañ la koy laaj ëllëg ça veut dire que yàlla ëllëg suñu borom li mu wax ci ab téeréem képp la ñuy laaj te téere boobu la mu cay waxal boppam moom moo koy sàmmal boppam ci li mu wax ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun ñun ñoo wàccee fàttali gi te ñun ñoo koy sàmm mu nekk loo xam ne lu leer la ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko moom mi nga xam ne ci moom la yàlla doon jàllale ci moom la yàlla jaarale woon ab téeréem nga xam ne ci téere boobu la daan sukkandiku di wax ci téere boobu la daan sukkandiku di jëf ginnaaw gi ay nit biñ demee ba am ay jafe-jafe seen biir ñu xaajaloo maanaam kuréel bu ci ne di bind ay texte léegi ñu dem ba seen xaajaloo boobu yegg ci wàllu diine ñaari kuréel yooyu benn bu ci ne am ay texte boppam kenn ku ci ne tamit bëgg a wutal boppam légitimité te xam nañ ne suñu saxee ci alxuraan kese mënuñoo wuute ndax yàlla dafa wax ne ñi xaaj seen diine ay bokkaalekat lañ suñu saxee ci alxuraan kese mënuñoo wuute kon nag faaw ñu créer seeni beneen corpus boo xam ne ñoom dañ koy jàppe ay référence yoo xam ne mooy jàngale seeni idéologie yooyu nag ngir sax mu mën a taxaw faaw dañ koy wutal ay lay dañuy dellu léegi di créer ay wax lu mel ni ñu ne am na benn xutba bu yonent bi defoon ci ajam gu mujj googu ne bi mu ko defee di wax ne ñii di wax ne soo ñëwee ci waa ahlu sunna ñu ne yonent bi daa waxoon ne bàyyi naa leen ñaar yoo xam ne su ngeen ci jàppee du ngeen réer mukk ñu ne loolu lan la mu ne téereb yàlla ak sunna chia yi ñoom ñu wax ne yonent bi daa waxoon ne bàyyi naa leen ñaar yoo xam ne su ngeen ci jàppee du ngeen réer mukk ñu ne loolu lan la ñu ne téereb yàlla ak njabootu yonent bi am beneen version boo xam ne day wax ne bàyyi naa leen loo xam ne su ngeen ci ngoyee di ngeen réer mukk ñu ne loolu lan la mu ne téereb yàlla mi ñetti version sunnit yi dañoo am seen version chiite yi am seen version am version boo xam ne moo dëppook alxuraan kem ni ma ko waxee sànq ci xadiis yi léegi sunnit yi ñoom bi ñuy layee ñëwul sax ci seen 6 livres de référence loolu mu ngi ñëw ci Muwatta Malik mooy bii wax alkitab wa sunna soo ñëwee fii ci dëkk bi rawatina ñi ñëw fii di réagir nga xam ne ñu ci ëpp maanaam ay victimes lañ rek xamuñ sax li xew li ngeen di invité mooy ngeen dem gëstu ji xam li ngeen nekk lan mooy cosaan bi ñoom bi nga xam ne moom la ñuy layee bi wax alkitab wa sunna su ngeen demee ci 6 livres de référence sunnite yi mooy li ñuy wax kutubu sitta mooy seen 6 livres canoniques yooyu su ngeen ca demee ñoom bi ñuy layee sax nekku ca ñoom bi ñuy layee mooy nekk ci Muwatta Malik te ñoom seeni muhaddisuun ñoom ñoo wax ne mooy ñi nga xam ñooy saytu ñoom seeni xadis nee nañ xadis boobu wérul su ngeen demee ci seen 6 livres canoniques yi ñaari version ñoo fa ñëw mi version bi chiite yi gëm ça veut dire que ñoom chiite yi ñuy wér di naan li ñu nekk du dara suñ demee ñoom ci seen 6 livres canoniques version bi chiite yi di wax
mu ngi fa mu ngi ci 6 livres canoniques sunnites yi mooy bii wax téereb yàlla ak njabootu yonent bi ba tey tamit ci seen 6 livres canoniques deuxième version bi it ñëw na fa mooy bii wax kitaaballahi rek di téereb yàlla nga xam ne moo dëppoog li yàlla jàngale te li may wax mooy bii wax kitaaballahi rek loolu mooy li wér ndax yàlla dafa waxoon yonent bi ne ko mu nekk lu leer incha allah lépp dina dugg wax yonent bi ne ko wallazi awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq musaddiqan lima bayna yadayhi inna allaha bi ibaadihi la xabirun basir li nga xam ne moom la ñu wax yu mu jëm ci yow jugee ci téere bi mooy dëgg gi nga xam ne day dëggal li ko jiitu mu ne yàlla nag moom ku dañ kumpa te kuy gis la ay jaamam li nga xam ne moom la ñu wax yu mu jëm ci yow jugee ci téere bi mooy dëgg kon lu génn téere bi lu mu doon ba pare yàlla laaj su ngeen demee ci ba tey ci alquran ci surat 10 aya 32 ci biir aaya boobu mu ne fa zalikumullahu rabbukumul haq fa maza baada al haq illa dalal fa anna tusrafun ci biir aaya mu laaj fa maza baada al haq illa dalal ana lan moo nekk ci ginnaaw dëgg lu dul ak réer te nee na li mu wax yu mu jëm ci yonent bi jugee ci téere bi mooy dëgg mu ne lan moo nekk ci ginnaaw dëgg lu dul ak réer kon kay lu leer la dëgg gi mooy li nekk ci téere bi yàlla te loolu wax dëgg yàlla téere boobu moom la yàlla joxoon yonent bi si la daan sukkandiku di wax si la daan sukkandiku di jëf kon ku bëgg a xam luy wér ak luy wérul da ngay dellu ci téere bi